الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالمجد المصطفى عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق من بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك ودية أبد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di nuyu mbokki taalibe yi jiital nuyoo bi suñu xalifa général des mourides sëñ Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu boroom may ko wér ak kàttan ak fan wu gudd lool ba li mu bëgg liggéey Seexul Xaddim suñu boroom àggale ko fa. di siyaare sëñ Bass lu Mbàkke ak mboolem magi taalibe yi ñu fekk muy sëñ Gana Messere ak sëñ Fallou Gala Sylla dikk rek di présenter délégation bi nga xamante ni bi tey jii moo teew ci kanamu sëñ Bassirou Mbàkke ngir ànd ak ñoom ab liggéey boo xam ne dafa jëm rek ci jëfe ndigalal sëñ Mouhamadou Mountakha ci kaw bu mu santaane bis boo xamante ni bii dafa jëm ci njàngum xasida muy benn fan wala ñaari fan ci muharram di mercredi 11 mars bi ñu jëm mu waxoon sëñ Youssou Diop ne ko bis boobu dafa bëgg 7 heures du matin ba tàkkusaan jumaa ji ak li ko wër ak mboolem kër yi wër jumaa ji ba Daaru Minam ñu jàng xasida Sëñ Tuubaa yi fas ci fas boo xamante ni bii lam ci yëg ba mu tax mu santaane ko moom moo ko xam waaye lam ci gën a la ci gën a néew ci la mu wax ne mas na ko ci yóbbaale mooy mbas mi jóge fi ak nawet bu barkeel kon ñoo ngi ñaan suñu borom àggalañ ci bis bi te lam ci sant lépp séenu ko ci suñu borom dafa ko ci lu koy jortam bis boobu nag bis la boo xamante ni bii dafa am fu ko sëriñ bi teg am lu mu ci bëgg ñu bëgg mboolem taalibe yi déggee ko noonu di bisub xumbeel di bisub mbumbaay di bisub rendez-vous boo xam ne dañoo gëj a gisante sëñ bi woote ñu pour ñu gisante déedéet xas di sëñ Tuubaa la bëgg ko jàng ci njàng mu sell ci durus di ko njàng mu sell ci mawlut di ko njàng mu sell ci rajas bañ na ko ba àgg na ci wax ci ne kon bu ne la muy jàng bu mu bokk ak morom ja la muy jàng kon bëgg na njàng mi yaatu ci xasida yëpp loolu it moo tax bànqaas bi saytu wàllum njàng mi nosé nañ ko noo xamante ne bii fas nañ yéene kuréel bu ne la muy jàng bu bokk ak morom ja la muy jàng moo si yuus ne ko dangay dem ba suñu am satu xamal ko ne ko bis bii kat dama ko woote waaye la ma cay def moom laa koy defal kon ànd ak moom liggéey boobu te ngeen taxawal ko kon loolu mu war a jotaay bii gannaaw bis la boo xamante ne bi ñun ñëpp yéen ji benn la pas-pas bi benn la te li mu laaj ci liy tax ñu jëfe ndigal li biñ ko xaymaa ay commission la kon commission administration daje nañ mooy ji nga xamante ni waxtu wu ne ñu ngi nas ak nocci liy tax ñu lëkkaloo ba lépp luñ ci bëgg ci organisation mu saafarawu ñu tuddee ko comité pilotage ndax comité directeur bi ñoom bëriwoon ñooy kilifa yi nga xamante ne bii ci leen ndigal li wàcc ngir comité pilotage bi jëfe ko muy sëñ am solo ak sëñ Yuusu bu dee commission yi nag tey jii commission bi nga xamante ne bii moom moo tax ñu daje fii mooy commission bi nga xamante ne bii ñooy saytu wàllu kaaraange yi nga xamante ne bii mooy tax nit ñi bu ndikkee ba nu ñuy dellusee du am jafe-jafe ci wàllu ordre te xam ne lislaam dafa bëgg lu rafet bëgg lu tege ci yoon bëggul lu xalaf-xalafu bëggul lu tasaaroo dafa bëgg loo xam lu ci ne boo koy def teg ko ci ak ndigal ak yoon woo xamante ne bii bu sottee lépp doon ndam kon loolu moom fi dajale ngir waxtaan ak suñu jëm yi nga xamante ne bii yàlla def na seen mat dafa féetewoo foofa te ni nga defee ak ñoom am ñoo xam ne ñoo dajeeg ñuy togg am ñoo xam ne ñoo dajeeg ñuy jàng am ñoo xam ne ñoo dajeeg ñuy joxe ndox am ñoo xam ne ñoo dajeeg waa santé ak waa hygiène am ñoo xam ne ñoo dajeeg ñi xam ñooy wàllu protocole ak waa communication kon day mel yooyu yëpp day ay bànqaas yoo xam te bu ci ne ñoo ngi dajaloo ngir saytu ngir liñ bëgg ci
ndigal li ñu jëfe ko. kon li daal mooy kàddu yi nga xamante ne bii moo taxoon ñu ñëw keroog dem seeti sëñ Basiiru gannaaw bañ demee si Amsatu mu sëñ Abdou Lahat yëgal ko suñu yéene ci ànd ak moom liggéey bi ak di ko taalatu loxo pour mu ànd ñun ci liggéey bi mu joxoon ñu ndigal ne lañ seeti sëñ Basiiru Mbàkke ngir ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi nga xamante ne bii moom la sëñ Muntaxa teg ci loxo sëñ Amsatu ak sëñ Yuusu ngir bis booba buñ ci àgg ak jàmm lépp luy tax ndigal ñu mën koo jëfe ñu am ci ndamal sëñ Tuubaa kon lii daal moo ñu yëkkati woon sëñ Basiiru jàppoon bis bi ñu war a dajeek ñoom ma ànd ak ñi nga xamante ne bii mooy waa kër sëñ Amsatu yi di sëñ Modou Bey sëñ Abo Dieng ak sëñ Mambay Guèye ak comité pilotage bi ak ñi nga xam ne ci Hizbut Tarqiyyah ñoo yor wàllu bànqaas sécurité bi mooy sëñ Aliou Guèye sëñ Motsi Yaquba Seen ak sëñ Omar Diouf ñi daal ñoo teewoon ngir tey ànd ak suñu jëriñ yi ñu xoolandoo sottante xalaat ngir liñ ci bëgg mu am kon lii daal mooy liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mahamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko ànd ko njabootu Serigne Touba gi di nuyu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Thioro mii nu feggool ak Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor ak Cheikh Mahamadul Fadal Serigne Ahmadou ñu di leen nuyu ci jataay bi it kuréel bii nu ngeen dajeel tey ngir nu waxtaane li jëm ci wàccaayu bis bi du kuréelu Xuddaamul Xadim di kuréel boo xam ne Serigne Saalihu Mbacké moo joxoon digal doomam muy Serigne Hamsatu mu Cheikh Abdou Lahat ngir lu jëm ci sàmm ndonol Serigne bi léppi Serigne bi sàmm ko ak saytu ko liggéey boobee Serigne Hamsatu yor ko lu yàgg lu yaatu muy loo xam ne jëmmi Serigne bi moo ca joxe ndigal ànd ca ak moom waaye doxinu réew mi ni mu baaxoo doxeet loola it am ca ndigalul lu wone ne kuréel bii liñ koy saytuloo war na koo saytu Serigne Hamsatu it jëlaat liggéey boobu teg ko ci loxo doomam jii di Cheikh Abdoul Bachir mii xalifa Serigne Cheikh Thioro moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadim Rasoul ngir mu taxawul ko muy kuréel boo xam ne it moom it dafa tënk lu bari ndax ay commission yu baree bari la waaye liggéey bii nu ñëw ngir bëgg ci ànd ak yéen dafa am lu mu laaj ndax bu dee commission bi nekk ci culturel kon la war ci wàllu njàng ma ak saytu ba ak taxawu ga danañ ko ànd ak ñeen ko bokk yëpp santaane waaye wàllu sécurité gis ngeen sëñ Modou Jaw bee ngi nii te loolu bokk ci tabbi ci kuréelu Xuddaam ngir lépp noo xam ne li tax sëriñ bi wax ñu daje noo leen ko bëggee rek nu mën ko àndeek yéen ba li sëriñ bi bëgg amee ko ni mu bëgg ni ko sëriñ bi bëggee nu amee ko ni moo tax Cheikh Abdoul Bachir wax ne nañ ñëw àndandoo waxtaan ceeg yéen wane ne kat noo ngi ànd ak yéen ci di leen wettali ak di leen gunge ci di leen saytu la loolu ndax koo xam ne dafa jot ndigalul saytu liy ndonol sëriñ bi defe naa bu sëriñ bi joxee ndigal it luy tax ndigal loola mën a am day waral yitte ja gën a kawe yitte ja gën a taxaw te defe naa kuréel yi nekk ci dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk ñëw na ànd ak yéen liggéey bi ndax day ndigalu sëriñ Touba ndigal lu bàyyi ko Cheikh Abdoul Mountakha mi nga xam ne mooy sëriñ Touba kon lépp luy tax mu nosu ba lépp mën a sottal moo tax loolu mën a am kon nii ma la ko waxee ni la yëf yi taxawee kuréel la boo xam ne tënk na kuréel yu baree bari ci biir nga xam ne lu mbooloo di aajowoo rek kuréel bi am na ko ci wet gu nekk bàngaas bu ci nekk ak la ca war kon defe naa ku woo mbooloo it defe naa laaj na li ñuy wax ak saytu te ginnaaw sëñ bi dénk na leen kuréelu buy saytu moomeelu sëriñ bi luy saytu war may dëkk bi saytu lépp defe naa ñoom moom comme aw gan a ngi ñëw ci dëkk bi wala sëñ bi am na lu mu santaane ngir ñu war koo taxawu muy kuréeli xaside yi nga xam ne dañoo war a ñëw ñiy yëkkati ak ñiy rajo saka def lu ne defe naa lu ko saytu ba tax da ca bokkul du ca tabbi ak lu bëgg a doxee nu wuuteeg ni ko sëñ bi bëggee nu mën koo taxaw ba loola sotti kon mooy taxawaay Xuddaam moom ndax Xuddaam moom lépp luy tax ndigalu sëriñ bi am rek loola moom ca la nekk kon moo tax Cheikh Abdoul Bachir ngi ni di leen sant nag bu baax a baax ci boole gi ci liggéey bi ndax sëriñ Touba moom liñ koy liggéeyal taalibe yëpp a ko bokk taalibe yëpp a ko moom di leen ci ñaanal it yàlla sunu borom ndax ndigal li bi mu wàccee ci sëriñ Yuusu dem ci sëriñ Hamsatu muy ndigal loo xam ne képp ku dib taalibe ñëpp a ko bokk waaye nag yàlla na yàlla may leen kattan ba ni ko sëñ bi bëggee nu amee ko ni ndax bu ko sëñ bi amee ni mu ko bëggee rek noonu liñ bëgg lépp danañ ko am te ab taalibe bu nekk nag du li nga bëgg moo war a dem waaye li sëñ bi bëgg rek moo war a am kon nag nañ déglu ndigal yi yin digle ak niñ ko santaanee fu ci taalibe war a tàmbalee mu xam ko fu ci taalibe war a yem mu xam ne fii la ca yem nga xam ne du am ak ëppal waaye du am
ak yeesal. kon ñu déglu Cheikh Abdoul Bachir mi nga xam ne moom la Cheikh Hamzatou Mbacké jox kuréel bii di Xudaamul Xadim tam jiite ko. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ak Cheikh al Xadim. mbokki julli di mbokki taalibe yi waa kër Cheikhul Xadim ñoo ngi di leen nuyu bu sell te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di tàmbalee ci sunu jawrin sunu kilifa ki fi nekkal Cheikhul Xadim Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom may ko ak wér tam yàgg lool naal yi ak liggéey bi yëpp mu yegg incha allah ak di ñaanal itam mboolem njabootu ku Cheikhul Xadim gi yëpp. di nuyu sunu jawrin Serigne Hamzatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ci pëstéefam ci taxawaayam ak li nga xamee ni moom la ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa jox ak ay waajuram ya ko fa jiitu woon ci liggéey ak taxawaay bu am solo bi nga xam mi ngi koy taxaw ci yoon wi sàmm lépp loo xamee ni mooy ndonal Cheikhul Xadim mu taxaw ci taxawaay bu am solo boo xamee ni ñëpp ñu ngi koy rafetlu di ko ñaanal suñ borom may ko fan gudd lool ànd ko wér. waaye di wàcc itam ñëw ci Serigne Hamzatou Mbacké moom Cheikh Chouaïbou ci liggéey bu am solo bii nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Muntaqa dénk na ko lu jëm ci wàllu xasida lu jëm ci wàllu njàng mi te loolu mooy patrimoine bi nga xamee ni mooy bi gën a rëy ci yoonu murit ndax ñun amuñu lu xasida yi buñ ko jàngut te ab baat la rek boo xamee ni sax faaw dañ koy jàng waaye buñ ko jàngut duñ gis kenn koy jàng kon nag ñun moom lañ am. te sëriñ bi soññ nañu ci alquranul karim képp koo xam aju na ci moom na jël alquranul karim jiital ko ci lépp waaye jël xasida yi itam ci yim tagge yàlla waaye yim leerale itam lenn ci ayat alquraniya yi ak yi nga xamee ni mi ngi ciy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñal ci yu bëree bëri te muy ay mbir ak ay secret yoo xamee ni ci li ci nekk ku ko xamoon da nga dëkke nekk ci xasida yi. waaye itam di jaajëfal sëñ Hamza kon moom sëñ Chouaïbou ak mboolem ñi nga xamee ni ñoo ko représenté ñi mu àndal ñëpp ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci li nga xamee ni mooy ndigalul Cheikhul Khadim di ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa. waaye itam di sant ak ñaanal kuréel gi kuréel di Hizbu Tarxiya ci njiital Serigne Youssouf waaye di fàttaliku jëwrin ju mag jooji nga xam ne Serigne Atou di ko ñaanal suñ borom yokk ak leer te lim liggéey suñ ci waay yëpp mu gis lu kawe njortam lool incha allah ci barke Cheikhul Khadim. waaye di ñaanal ñi nga xamee ni ñoo ko fi wuutu suñ borom dëgëral leen bañ yeggale liggéey bi yëpp ci barkeeb Cheikhul Khadim. di rafetlu doxin ak taxawaay bi daanaka foofu damay wax ni rek ne mbir mi mën na ma wax ni nosu na ndax li arab di wax naan axada alqawsu baariha maanaam ki ko mën lañ ko jox waaye surtout ñu ci ki ñu neex rek ñu jox ko kon loolu lu am solo la. kon di rafetlu bu baax a baax ci jotaay bi moo tax ñoom gis nga seenu yaatal ndax loo xam ne ñëpp a ko bokk amul kenn ku ko war a mën a xatal te ñoom xatalun dara yaatal nañ ci mboolem fépp foo xamee ni war nañ faa dem ci jàpp naa ne dem nañ fa ngir xam ne yëfi Sëñ Tuubaa daa yaatu te xewal lépp xew la daa nafañ bela dara boo xam ne ñëpp mën na caa jariñu. kon nag ci lañ ñëwoon ci biir loolu itam nag daal di ñëw consulté si kuréel bi nga xamee ni mooy Xuddaamul Xadim bi nga xam day dox ci lépp loo xamee ni day worma ak lépp loo xam day ndonal Cheikhul Xadim. kuréel googu nag day kuréel goo xamee ni buñ leen woowee ci lii danañ ci sawar lool même buñ leen woowut itam seen liggéey la dañ cee war a ñëw taxaw surtout lu jëm ci wàllu ci sécurité ak lépp loo xamee day tax nit ki am ak dal ak jàmm ci sëñ Gana ni mu koy junj léegi kuréel la boo xamee ni bari na ay lijaan bari na ay secteurs yoo xam ne ñu ngi ci waaye benn bu nekk lam war a taxaw incha allah dana ko taxaw ba kon ci ñoo ngi soññ mbooleem ñëpp ñoo xamee ni ñi ngi bàyyi xel Xuddaamul Xadim wala bokk ci biir Xuddaamul Xadim wala aw doxinam neex leen ci kat am nañ ndigal ci fas yéenee taxaw
ànd ak ci ndigal lii nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Mountakha da koo joxe ngir ñu war a jàng xasida ci sëriñ Ahmadou Samb nag leeral na ko njàng mi kon njàng mu set lay doon moo xamee ni daa mel sëñ Mountakha mi ngi ñuy leeralal ni ñu war a jàngi xasida ak ni ñu war a gën a mën a fonk xasida ndax itam dañuy dégg sëñ bi ne jàng alquran ba mu jeex te amatuk settantal jàng benn aaya rek te settantal ko moo gën a kawe kon nag mel na ni jëmmi xasida yi suñ njëriñal tey ak ëllëg da cee nekk waaye buñ ko jàngee te fonk ko te bañ ko booleeg lenn tam sell fuñ bëgg a yegg rek danañ fa yegg ndax jëm sell gi day am différence ak ñàkk sell gi ndax nit dana jàng benn bayit man caa saafara lu nekk keneen ñëw jàng même bayit booba te du mën a saafara loolu ndax ci jëmm yee bokkut wala boog taxawaay yee bokkut kon nag nañ gën a sellal bu baax a baax comme ci li nga xam ne bëgg nañ ko noonu bu mu am coow bu mu am benn rumandaat wala lenn lépp nañ ko teg ci njàng mu set njàng mu sell comme ni nga xamee ni noonu la ko sëriñ bi bëggee kon nag sëñ Abdourahim Fall mi nga xamee ni moom moo jiite ci Xuddaamul Xadim sécurité ànd ak sëriñ Mout Diaw ak ñi nga xamee ni ñoom la àndal jox nañ leen ndigal ci kanamu kuréel yi nga xamee ni mooy Hizbut Tarqiyyah ak njabootu sëñ Hamza gi nañu dem ci ñoom ànd ak ñoom lépp loo xamee ni bëgg nañ ko seenum taxawaay fu leen yem loo itam na ngeen yem foofa lépp lu leen def leen loolu ànd ko dal ànd ko yar ci képp koo xamee ni mi ngi Touba na nekk ci biir Touba képp koo xam itam nekk na beneen dëkk yi itam bu fekkee dañoo bëgg ñu yem foofu itam am nañ ndigal te yem ca kuréel yooyu itam saydu ko comme nañ ko bëggee lépp daal tënku ci ndigal ci kon xam naa ci li ci des sëñ Modou Diop kon bu fekkee sëñ Abdourahim moom xëy na daa am gànt bu ñëwut ci na leeru loolu pour di ko consulter ñi incha allah pour ànd ak ñoom ci liggéey bi kon daal ci ñoo ngi jégalu ci kàddu gi loo xam ne ni xaj na bañ a guddal a tax di jégalu bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullah wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fihima annisri fi razaya wasrif hazaba neeri an jumlati man biyatahallahu min abnai zaman wa jumlati al ixwani min aqaribi fi tiini aw fi diini wal ajanibi waliyakun hisnan wa daban ya samad tawallani wala takilni li ahad warham jamia almuslimina abada wa salliyan wa salliman sarmada ala muhammadin wasilati laka waliyahab husna alxitam indaka waltasrif alsalata lisahaba an alihi wahab li alijaba إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بالوجه المصطفى